Ndiobène TV au service de Cheikh El Khadim moo leen di ñaanal màggalu jàmm. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké mi fi nekkal Cheikhul Khadim ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi ci wér waaye ci kilifteefu Serigne Malick ak ndigalam Serigne bi nee na Serigne Cheikh Assane nee na mi ngi woo njabootuk Serigne Omar gi yëpp mbooleem ñi nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne Omar te yaakaar ko seen buntu nekk ci moom muy kër Serigne Naar Omar mi ngi leen di woo ci bésub cant ak ñaan ak fàttaliku Serigne Naar Omar di ci woo mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp bis boo xam ne bisub cant la ak bisub fàttaliku sunu jàmbaar ja muy Serigne Omar Diop waaye nag ñu tudd ci Serigne Naar Omar muy bis bi nga xam ne moom la suñu Omar wooteloon boppam woote ko ci fukki fan ak ñeent ci aw tabaski waxoon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la na nga ñëw santale ma Serigne Touba ci xéwal yi ma defal bis boobu nag ku ne xam na ne mbooleem ñi fi mas a wut suñu Omar ñëpp danañ ko fàttaliku suñu borom dogal ñoom ñëpp ñu jiitu ji waaye ñu amoon seeni bis dugal ko ci bisu suñu Omar bi bis boobu nag tey jii ñi ngi ci fàttaliku Serigne Naar Omar mi nga xam ne wooteloon na Serigne Omar bis bi fukki at ak juróom-ñaar ku ne xam na ne bu ngeen gisee bis jataay bi xam ne Serigne Cheikh Hassan Diop mi fi wutu Serigne Naar Omar nee na mi ngi fàttali mboolem taalibe yi suñu Omar yi waaye taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne Naar Omar muy seen jëwriñ ci biir kër Serigne Naar Omar mi ngi leen di fàttali bis bi ni nga xam ne noonu la leen ko daan defee ànd ak ñoom ci at yëpp muy bis bi ku ne xam na ne am nag soppiku ndax jël nañ ko dugal ko ci bisub Serigne Omar Diop bi kon bis boobu bisub cant la bisub ñaan la bisub fàttaliku la sunu jàmbaar ja di Serigne Naar Omar mi nga xam ne moom la suñu Omar waxoon ne Naar Omar mii kat tooñul boromam tooñul moromam kon bis boobu képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi na nga xam ne Serigne bi nee na mi ngi la ciy woo mi ngi ciy woo njabootu Serigne Omar gi yëpp rawatina taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci biir kër Serigne Naar Omar muy magi taalibe yi ñi nga xam ne seen i maam dañoo àndoon ak Serigne Naar Omar waaye it seen i wayjur ànd ak Serigne Naar Omar ñoom ñëpp ñu ànd ak Serigne bi Serigne bi nee na mi ngi ci fàttaliku maanaam mbooleem kilifaam ya nga xam ne ñoo ko jiitu woon te yàlla dogal ñu wutu woon fi Serigne Omar ñoom ñëpp ñu ngi leen ci fàttaliku di bisum ñaan ak bisum cant mi ngi ciy woo njabootuk Serigne Touba gi yëpp di ci woo cheikh yi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne Touba yëpp woo na ci mboolem mag ndaw ñëpp kon daal Serigne bi nee na bis baa ngoog na ko ñëpp bàyyi xel te fas yéenee wuy si xam ne Serigne Omar dafa waxoon ne na ñëpp ñëw santale ko yàlla Serigne bi nee na mi ngi ci soññu taalibe yi boppam yi kenn ku ne fu waay mën a nekk loo jàpp na nga ko bàyyi te ñëw fàttali ko ci Serigne Omar fàttali ko Serigne Naar Omar kon yàlla nañu ci suñu borom defal tawfiix yóbbuñu ci bis ba ak jàmm ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin mi ngi ñaan lépp loo xam ne nit sàkk na ko ci bis bi suñu borom defal la ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim comme ni ko Serigne Makhtar waxee rek ñu ngi woo mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo sasoo ci kër Serigne Naar Omar biir réew ak bitim réew mbooleem fédération daayira ahiba yi Serigne Naar Omar ci njiitalu Serigne Naar Samb ñu ngi leen di woo bu baax a baax ci màggal gi nga xam ne mooy màggalu Serigne Naar Omar gi ñu def ci biir màggalu Serigne Omar gi te Serigne Omar waxoon ne mu ngi woo mbooleem mbokk taalibe yi ñëw santale ko yàlla santale ko sangam ba Cheikhana Cheikh Ahmadou Bamba bu nee sant nag la ca jiitu mooy jàng alquran jàng xasida jox ko addee Cheikhul Khadim bu loolu jàllee ñu xam ne buñ jàngee alxuraan jàng xasida joxe bernde moo ci topp ñu ngi leen di soññaat bu baax a baax ca lay tax ñu mën a joxe bernde yi muy addiye ji mbooleem fu waay mën a nekk ñu ngi leen di soññaat baax a baax ci sas wi ginnaaw buñ matalee sasu daayira ba noppi mbooleem lu waay man ci jaayante sa diggante ak Serigne Naar Omar nga def ko ñu ngi woo mbooleem daayira yi mbooleem këri cheikh yi mbooleem fu ahlu xasida nekk ñu ngi lay woo di la ci tàllal loxo bis la boo xam ne bis bu màgg la ci ñun bis la bu sëñ bi teg ca kaw yemale koog lenn ñu ngi woo mboolem mbokk taalibe yi yëpp ci jàng alxuraan jàng xasida asalaamaaleykum wa rahmatullah